tey mooy Sénégal laal tey xaaral ma ñëw diw mun a jooyloo soxna yi quoi mais tey waxuma loolu sax man war naa woote dañuy réunion si kër gi de waaw ndax fallait que ma teg fii ay sart yoo xamante ne gars dañ kaa war a respecté quoi waxuma loolu ah asu naam papa. kaay fii asu maa la wóolu woon si loo nekk. maa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. waaw. alhamdulilah. dama laa bëggoon a expliquer ne sama jarbaat bi. ren dafay woore quoi. waaw si bàyyi xel léegi. waaw waaw loolu laa doon expliquer. papa li nga sol nag. waaw non tey moom Sénégal laa supporté quoi. waaw coupe d'Afrique jeex na de. ah waaw coupe du monde mooy ñëw. wala gisoo loolu. waaw gis naa loolu. ah ni ma def nii baax na. baax na waaw. baax dama loolu. xaaral ma ñëw sax wóolu Ngor ma ñëw wóolu Ngor. waaw. ana nga. maa ngi nii Sall. daa fii dama laa soxla. alors. tey dama leen a soxla woon quoi ci kër gi. daa am benn réunion bu ma bëgg a woote ci kër gi. léegi xam nga lan laa bëgg. nga dem kër gi wooli ma imam mu ñëw ci kër gi ne ko sama papa nee na dañoo fekk kër gi da laa soxla léegi nii urgent. yaa ngi dégg. dama incha allah. aw dugg. balaa ngaa dem bul weesu 30 minutes. baax na. waaw. dégg nga. Mame Diarra. Paate. waaw. kaa leen ci fekk mi ko dama leen soxla léegi nii na gaaw la. voilà Mame Diarra. tey dama leen soxla woon ci kër gi waaw. daa am benn réunion bu ma soxla. waa jàmm la rek. waaw jàmm la. daa am réunion bu ma bëgg ñu waxtaanee tey tey Mame Diarra avant loolu xam la laa bëgg nga war sa pap ak sa yaay ñu fekk ci kër gi Paate Ngor wooyee na imam nañ leen fekk ci biir maa ngi ci biir dégg nga. te da na ngaa gaaw def yaay boni. waaw gis nga Sénégal lay jàppale. man jaay démb yow foo nekkoon dégg nga de dama laa xaar ba nelaw. waaw. da ngay wër rek. man ah waxaloo sama jikko de déglu ma démb damaa ndogu ba pare dem doxantu ji. guddee nga daal xam nga foo nekkoon. ban heure laa ñëw. ban heure nga ñëw man da nga ñëw fekk nga ma nelaw. yow kañ nga commencé fiire sax yow. bëgg fiir nag muy jaay. léegi da nga may fiire. waaw ba mu neex. kon tay damaa commencé buu daal. loolu ngay laaj. yaa def bëgg booy du tay nag. kon demaa takk ñaareel yow. ñaa la. moo dama lay tooñ rek. waaw. André. maaleykum salaam. ma yow am nga jëm lu gàtt kër gii. sama papa bi nga toogee ñu xam ci benn fas léegi. xam naa ne nag moom man loolu maa ngi moo la ci am. yéen sa loxo bi yow sa sol gu bon gi mooy la neew yow lu toll nii weeru koor ngay ñëw sol solu bon lii di bëlëñ si mbedd bi. yaa ngi dara nekk. mais bu la yónnee doo sol lu jot. mais yaa ngi jot na nag dara nekk si nag da ngaa bëri problème yow. xam nga saa yu ma waxee moom rek nga dugg si di jaay seydaane. loolu sax de mais da ngaa bëri problème li jot na nag ay moroom ba mu fi soli xale bu ndaw la bàyyi ko. xale bu ndaw la. moom jëkkëram aayu ko kay jëkkëram génn sa kër ga jëkkëram gis na ko kay yow loo si ñëpp. baax na baax na baax na. waaw tënk la. comme dëgg la sax bu ñu yónnee dañoo am benn réunion famille yàlla yi dafa bëggoon ngeen teew si. léegi familial la moo si yoon ñun ci famille lañ bokk. dama bëgg la foofu ngeen dara ji jaxasoo la ngeen tamit. terrain di jaxasoo. wax na la dëgg la yaay yow yaay trop xuloo ngeen. yow changé nañ leen tamit nag. jàmm foofu am na fa. mais bu la woowee demal lañ nag. yow sa jëkkër ju ñàkk yar jooju man naa jóge fii man di déplacé wu ndax ku amul yar. dama leen doon ruugu ñàkk fayda quoi. yéen sama kër yu nekk ngeen ko fii def. waaye nee naa déglu ma yow ni roo ko ñàkk fayda mais nit bu la woowee bu la ko dana la jox yow ñëw ñu dem rek. li may jox ak li may wax soxlaawu ma ko. yéen ñëw ñu dem rek nag xamul lu ne doy nag njaay nag. yow lan la ñuy doyee sax. waaw da koo yónni kese nag wax na dëgg xamul lu mu koy def da koo yónni kese. waaw demal ànd ñoo ak yow ñu ngi ñëw. damay doxal xale jigéen ñi. kaay. danaa gëm ki yow. danaa gëm ki. yaay dégg ci mbedd bi di wutee ko indi kat nag xale yi gis nañ ko bu ma ko mën ta wax man lañ ko wax. kaay waa ki waxul dëgg waaye. dama ne nga xool fii laa wax ni kii wax dëgg la wala dëgg. du dëgg. du dëgg damaa sañ a doxaan yow di lépp wax. su ma jàkk si mbedd bi nga dangay doxaan yow su ma jàkk si mbedd nga dangay doxaan bu baax bu ko defat yow xam nga bu baax rek da nga jungi dem bu dee dangay def